ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di Naan TV tey nag ku gis ki ma toogal kenn du ko laajte muy Seydina di nga xam ne nit koo xam ne nii nit ku yàgg sonn ci làmb ku ci liggéey waaw tey nag ñu tuddee ko bis mbokk yi muy samedi le 18 di 2e édition ak Ouzin Production Seydina ñu ngi lay nuyu. maa lay fay Kaana di la fay. di la ziar bu baax a baax. di la delloo ziar la ñaanal jàmm ju bari comme j'ai l'habitude di rek jàmm ci biir jàmm ci biti jàmm fépp jàmm ci ñëpp waaw fay naa la. waaw Seydina tey bu ñu lay laaj yow ak làmb. lan moo la dugal si làmb avant ñuy ñëw ci journée bi. waaw loolu nag xam naa ni histoire bu yàgg la. waajee taxaw nee xam na ci dara. li ma la waaw bu may tënk daal dama naan bi may am 18 ans. lañ ma def président écurie. fi ma dëkkoon quartier basse. écurie sëñ Mansour bu quartier basse. waaw école sëñ Mansour si. Papa Dia Aline Sey Signor. moom moo nekkoon tête de file bi. loolu yàgg na. loolu moom ma njëkk a dugal ci làmb may ànd ak ay mbër di leen yóbbu làmb ñuy bëre bu ñu amee combat ñëw wax ma ko ma def ci li ma mën taxaw ci jour ji bu ñuy dem signature ma ànd ak ñoom bu ñu amee làmb di bëre ji ma dem yóbbu leen loolu moom ma dugal ci làmb. mais kon mosoo takk ngem comme ni ko. mësuma bëree mësuma pratiquer sport bi mësuma bëri. non non door loolu lan moo la dugal ci photographie bi ba tey nga métier sama métier photographe sama métier daan photo ay ngénte ay ceet ay affaire yooyu noonu mais benn instant. dem ba benn instant rek virus su làmb dugguma ma commencé di photo ci làmb di photo ci leneen ma dem ba benn instant bàyyi lépp concentré wu ci làmb kese di photo ci làmb kese ay mbapat laa daan photo ba finalement ma dem ba dugg ci arène bi instant bi mën naa ne 2000 ça fait 17 ans que maa ngi photo ci ay làmb 17 ans. jóge ci photo bi nekk reporter commencé di reporter yor sama chaîne di jël ay vidéo di filmer di reporter tu vois ainsi de suite nekk ci làmb da ci bay sama waar. mais est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp. sant yàlla doole sant yokk muñ di wëy ci sabab lu saa su ne comme j'ai l'habitude de le dire sa waay lu waay am sant yàlla ñun lu ñu am sant yàlla. Kaana nit boo doyloo lu am sant yàlla nee nañu ku xeebul sa noos kenn daaxul la noos kon doole sant yokk muñ rek. waaw milieu làmb nekk milieu bu jafee nekk. parce que comme ni ñu koy waxee mbër gëmul yàlla. comme ni ñu koy waxee quoi. peut-être saa yi ndax di nga mas a dem di interview mbër mu lay dàq wala nga dem ay open press wala nga dem kër mbër parce que yëmbal nga jógee mbër bi war a bëre ci beneen gox loolu mos na la dal wala mosu la dal. doole sant yàlla bu baax a baax doole sant yàlla bu baax a baax nee naa la def naa 17 ans ci làmb yàlla naa def 20 ans ci làmb yàlla naa am lu gën làmb yàlla nañu yàlla suturaal mais li nga wax nii mosumaa dal mën naa ne nag dama koy sant yàlla mën naa ne tamit dama koy delloowaat sama bopp parce que. am na loo xam ne man concept et philosophie laay dundee. lan mooy maye lool ci milieu bi quoi ba kenn du la taw. gëm sa bopp avant tout jéem a dëggu jéem di jubal fexe nekk nit koo xam ne loo wax fee buñ la tegaatee fii nga wax ko man damay jëw mbër sax nga taxaw sa kanam ma ne la keroog jëw naa la nga ne ma loo wax ma ne la lii laa la wax. parce que man li may wax nit maanaam li ma wax sa ginnaaw sañ naa ko waxaat sa kanam maanaam du ma wax lu yàq nit yaa ngi may dégg. comme ñu nekk ci milieu bi gis nañ la sa digganteeg mbëri. waaw ndax mbër mosu la proposé jox la galaaj wala dara pour nga yóbbu ko écrit wala. am na mbër proposé na ma loolu mbër proposé na ma woo ma laaj ma turu adversaire am ma ne ko du ma joxe tur mu ne ma dinaa la fay temps ma ne ko du ma joxe instant bi may wax ak yow am na mbër bu dëkk sama koñ moom ak staffam dañ maa mere parce que ba muy bëree mbër mu doon bëreel ñëw na fii léegi am combat ak mbër mi ne ma maag yow ñoo bokk koñ jox ma numéro mbër mi pour ñu jaara ci Wave am numéro man leen du ma joxe turu jàmbur ñu mere ma ci loolu noonu yaa ngi may dégg du ma dugg ci ay détails du ma joxe turu mbër du ma yóbbu gàllaaj fenn mbër bu ma xam tey su ma sañoon nga am ay millions man noonu laa mel naturellement li ma yónnee sama bopp ci lu baax moom laa yéene ñëpp mais nag lu yàq nit du jóge ci man luy tuutal nit du jóge ci man luy doydal nit du jóge ci man luy yokku nit ci laay xëy ci laay gontu yaa ngi may dégg mbëri ku ci ne dafa am loo xam ne foofu laa yem ak yow am na loo xam ne boo ci duggee dama naan lii sama métier la lii sama métier daf ma koy tere du ma ko def sama jarbaat ñaari jarbaat la am ci làmb ñaari jarbaat la am ci làmb ñu bari xamuñu ko ku ma ko waxul doo ko xam Giro Seras bu Parcelles bu dooraat sama jarbaat la ñoo bokk undu ñoo bokk siñ jooy ñoo bokk kii diira buñ demee dëkk ba maak moom ñoo bokk benn kër bu ñuy wàcc waaw Giro sama jarbaat la moom mësuma woo sax naan ma grand bi adversaire diw lañ may proposé parce que dafa xam sa position ki ci des mooy Lam Tooro bu Fass Lam Tooro bu écurie Fass sama jarbaat la moom nag moo ma mës a woo ne ma nijaay ma ne ko naam mu ne ma sama adversaire nan la tudd ma ne ko jarbaat loolu sama métier daf ma koy tere mu ne ma yow sama nijaay nga da nga maa war a jàppale
ma ne ko billaahi wallaahi war naa laa mën a jàppale nga réussir ci làmb mais am na loo xam ne sama métier moom ma koy tere waruma joxe turu kenn donc ku ci ne dama xam fi may yem ak yow bëgg naa ñëpp yéene naa ñëpp mais lu yàq nit du jóge ci man defaral kii yàqal kee non non. li ñuy wax Seydina dafa metti dafa bari bañ. dafa tàng saan loolu leen di wax. wala am ay principe la wala naturellement da nga metti yow. billaahi fu kaana bi ngay dund affaire billaahi wallaahi wa taalaahi ku yomb ci kaw suuf man maa la gën a yomb kuy oyof ci kaw suuf man maa la gën a oyof kaana boo ñëwee sama kër nii boo mu fekkee maag sama doomu mag yi da nga naan kii daa ñàkk fayda dañuy tëb di dal dañuy yondoo bëree dañuy bëre ci néeg bi ba madame day yuuxu nañu doy naa yónni. mais si milieu bi quoi. milieu bi nit da ngay imposer sa bopp gis nga nit ku dëggu doo bari ay soppe parce que milieu bi dafa bari ay naafeeq maa ngi jégalu bu baax mës naa taxaw wax ne làmb dafa bari clan bari défaillant làmb dafa bari clan bari défaillant maa ngi jégalu bu baax ci waxin gi. léegi nag am na clan yoo xam ne boo ci nangul bokk rek dañ lay jéem a xeex man defuma kenn waxuma kenn awma problème ak kenn mais le problème mooy damay faral di wax naan am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur ku am yàlla doo jaamu nit man dama am yàlla du ma jaamu nit. nee naa la damaa doylu su ma xëyee am sama benn 5000 francs dugg kër ga joxe dépense jënd ci warga ak suukar sant yàlla su ma xëyee am 50 000 francs damay bëgg su ma tëddee sama xel dal mu wóor ma ne lii ni ma ko amee dafa lew. yaa may dégg métti bi du question de dara nee naa la concept et philosophie laay dundee am na loo xam ne dama koy tere sama bopp am loo xam ne tey su ma ne lii du ma ko def téeméeri bu ñu taxawee du ma ko def su ma wéetee man kenn du ma ko def parce que dama koy tere sama bopp. yaa may dégg métti bi amul métti wu ma benn yoon le problème mooy li ma la expliqué bëgguñu bañkat am na ñoo xam ne bëgguñu bañkat am na ñoo xam ne bëgguñu kuy incarner leadership dañuy bëgg toujours nga leen topp di leen maral seen ginnaaw mënuma maral kenn ah xaw ma de à l'avenir ma soppeeku mais jusqu'à présent mësuma maral nit de. moo tax ma ne la bi may dund 40 ans bi may fêté samay 40 ans anniversaire bi ma récapitulé xool dama fekk ne benn nit moo mës a may 15 000 francs benn nit moo mës a yëkkati ñetti junni may ma bi may dund bi may fêté samay 40 ans bi may am ñeent fukki at bi ma xoolee xool gis naa ne benn nit moo mës a yëkkati ñetti junni may ma loolu mooy somme bi gën a rëy bi ma nit mës a may ci àdduna yaa ngi may dégg mais am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur sant yàlla bu baax a baax a baax méttiwu ma damay bañ nekk sama réew dama am ay principe du ma nekk sama réew ñu bëgg ma jàppee benn étranger je ne vais pas me sentir étranger chez moi je suis un Sénégalais pur sang donc du ma nekk sama réew ay nit bëgg ma imposer quelque chose loo xam ne jaaduwul ma toog ne man damaa yaru wala quelque chose comme ça lii rek la dama di bañkat boo bañee nag ñu ne ah waa ji kat dafa réew waa ji dafa rëy waa ji dafa soxor wala autre chose billahi wallahi taalahi damay am 5000 jox ko ni dem utiwaat leneen yàlla mi ma tiim doon ma seede wallahi azim damay jënd matériel war koo liggéeyee nit soxla ko ma jël may ko dem utiwaat leneen yaa ngi may dégg et tout donc ay métteeg yooyu noonu yëpp ay c'est des foutaises man su ma sañoon ñëppay réussir su ma sañoon ñëppay jëm kanam yàlla nañu yàlla suturaat. dëggantaan tey nag ñu ñëw ci. Rabatia na wàcc comme ni mu nekkoon Rabatia. li ñu fi gën a tax a. ni mu nekkoon rek wàccal zoom bi. li ñu fi gën a tax a toog tey muy sa drapeau. bi nekk 2e édition bi. lan moo la lié yow Ouzin ba ngay tuddee drapeau parce que dañu gis ci promoteur yi ñu ëpp ñu ñuy tuddee drapeau dañuy yaakaar ci ñoom dara mais ñu gis Ouzin par rapport ak ni yenn promoteurs yi di def moom gis nañ ni lu ëpp nitu làmb lay tuddee drapeau mu wóor na leen ni muy tuddee drapeau seen si dara te def investir ay millions bëgg a gañ lan moo la lié yow Ouzin ba mu tuddee la 1e édition ba 2e édition ñu nar si ñëw samedi. ma xamal la benn affaire est-ce que xam nga ne Ouzin xaw ma këram. ah bon. je connais pas chez lui xaw ma këram xamul sama kër Ouzin dafa bëgg jàmbaar nee nañu jàmbaar day bëgg jàmbaar nit ku baax day bëgg nit ku baax c'est tout man loolu laa jàpp mbir mi loolu la pardon coupé. waaw fi ñu nekkoon rek yow Ouzin nga ne xamoo këram xamul sa kër. ñaari këru promoteur laa xam këru Dieye Sène laa xam ak kër Amadia kër Amadia bi ma fay xam boobu ñu ngi dëkk quartier basse Alioune Seye Junior moo doon bëri nee naa la man maa nekkoon seen président écurie boobu laa fa xam boobu Amadia si boppam mi ngi bëri kër Dieye Sène bi ma fay xam boobu tabaxagul foofu terrain la woon école de Mor Fadam ñoo fa daan entraîné mu tabax fa ma ñëw romb di dugg ñu ne ma promoteur Dieye Sène moo fi dëkk à part ça xaw ma kërum benn promoteur Ouzin jàmbaar la dafa bëgg jàmbaar liggéeykat la dafa bëgg liggéeykat nee na dafa rafetlu sama liggéey ci làmb yaa ngi may dégg am na ñu koy wax ci promoteur yi am na ñu koy wax ci axlu làmb ñu ngi rafetlu sa liggéey léegi nag boo rafetloo liggéey nit ki da ngay bëgg sargal ko séntuwul ci man alal parce que yoruma ko daaw daf ma tuddee journée daf ma tuddee làmb bañ ne suba la làmb ji moo ma téléphone ne ma allo Seydina ma ne ko naam mu ne ma séntu ma ci yow dërëm
boo amee sa xaalis utal feneen foo ko dugal man li ma bëgg mooy nga ñëw teew su ma mënoon dama lay décorer dama lay tuddee drapeau ba pare décorer la. léegi nag le reste mooy séntuwuma ci yow dërëm boo amee sa enveloppe téye ko nga ut feneen foo ko dugal enveloppe bi ma pare woon pour jox ko appareil laa ci jënd caméra di ci filmer di ci dàq sama wërsëg kon xam nga ni kooku borom xol bu rafet la. nee naa la Ouzin Production dañ ko war a jàppale dafa war a am ay sponsor yu mag parce que Ouzin bés bu amee ay sponsor yu mag boo amee sponsor yu mag rek toj fi parce que instant yi may wax ak yow tactique technique lay demee. tactique technique lay demee mbër bu mësul bëri Ouzin da koy jox combat mu bëri mbër bu toog 5 ans 6 ans bëriwul Ouzin jox ci mercredi xëccoowul samedi xëccoowul dimanche. gaa nag bii sax samedi la exception la mais li ci des lépp ay mercredi lay tëgg kon sant yàlla.